salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen safoo di taataane seen xibaar seen télévision Thiès TV ñu dikkal leen ci li gën a fës ci xibaar yi ni nu koy defee bëccëg bu jot des na ci ñëw ci biir xibaar yi wax nañu ci mbirum kooke nga xam ni mooy député Ousmane Sonko coow li nga xam ni moo ko toppoon boobu ba léegi ba mu am lente ci ak yoon des na ci ñëw fii mbir yi tollagum buñ ca noppee toftal nañ ci kàddu yi nga xam ni moom la député Bara Dolly yëkkati moom it fësal jëm ca coow loolee wàccoon nañu it fii ci tali bi dajëk ñenn ci waa Thiès kenn ku nekk it ca ñu dajal indi ci seen xalaat des na ca xuusandi ci biir xibaar yi lu tolloog buñ ca noppee soobu ci li nga xam ni moo di bataaxal bi bàyyee ko ci ministère de la santé ngir ñu gën a xamle ak tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal demaloon nañ leen nit fii ci diwaanu Thiès ba tey lu tolloog fanweer ci ay tonnes ci ay produits yoo xam ni amaloon nañu seen ko lakk des na ci ñëw ci biir xibaar yi gën koo yaatal xibaar yi tàggat yaram it ci biir des na ci xuus buñ ca noppee toftal ci xibaar yi biti réew soxna Binta Diouf ci kanam tuuti faram fàcce gi. ko waxee rek ci bopp xibaar yi ci mbirum Ousmane Sonko la nu koy dooree di njiital Pastef nekkoon it député ñu lalli mbalaanu kër laayam ngir amlante nga xam ni amlante na ko ak yoon ci mbir moo xam ni daanaka ak tuuma la gu ñu yëkkati woon teg ci kawam ci lu mu joteloon ak seen ndaw ak sàkk koo xam ni moom la ñu wax ni amaloon na ko si diggante ak moom waaye nag boobu ba tey mbir mi nga cee mbir mi yoon waaye ay ñoñam lànk ndaare ne duñu ko ca bàyyi mu daal di cee wéet ndax mbir yi ba mu tàmbalee ba léegi ñoom gis nañu ni nga xam ne noonu lañ koy awalee du jaarul yoon benn yoon ba tax ne ci démb ba léegi wala boog boobu ba tey nit ña ngay amal ay yàq-yàq ci dëkk bi lépp lu ñu romb seen yoon rek des nañ ko boole ci yàq goog nga xam nañ ko amul boutique amul marché amul dara loo xam ne rek wala boog moomeel ñeneen ñoo xam ni ay intérêt bi waa biti réew ñoo ca gën a fës loole tamit gën nañu koo nemmeeku ci yàqu-yàq nga xam ni amal nañu ko waaye moom it di Ousmane Sonko it jóge woon na foofee ca brigade de recherche bi nga xam ni foofu la nekkoon te Ndakaaru ndax tey dafa waroon a gisee ak juge 8e cabinet waaye nag delluwaat nañu ko ba altine lii ni loolee nag mooy demoon nañu sax ba sàkku ci moom ak xaatimu ko këyit goo xam ni bëgg nañu ci moom ngir mu am liberté provisoire maanaam bàyyi nëgandiko ba keroog muy dellu si waaye nag da ko lànk ndaare ndax nee na du fa bàyyi ay ñoñam ñu mel ni Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu mu àndaloon boobu ba tey daal ci biir xeex bi kon kersa mayu ko wala boog dignité mayu ko muy dem di fa bàyyi ñooñu loolu moo tax ñu mu daal di lànk si ñi xaatim daal di këyit googu tax ñu delluwaat ko foofu nga xam ni fa la nekkoon ba altine ñu ngi leen di toppal mbir mi xool fa muy mujjee dañ leen ko waxee ci biir xibaar yi noonu la ñuy daal di sóobu ki nga xam ni moo di député Bara Dolly moom it yëkkati na ay kàddu yey ca yàbbi ci mbir ma ndax moom nee na yàgg naa dànkaafu nit ñi yàgg na leen nit xamal ni mbir mi complot da caa rax ndax fi nga xam ne yëpp jaar nañu fa ak mbirum organe de presse yi ñu ci tëj yëpp loolu lépp te woon na wax ko réew mi waaye nag ma ngay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi nga xam ni moom la Serigne Habib Sy yëkkati di discours boo xam ni dina delloo siwaat jàmm ci réew mi ñu teewlu Bara Dolly député. ñu ay jàmm ñun sëti Bamba lañu askan wi moo ñu gën a lépp Serigne Touba dafa xeexi woon pour que askan wi am seen liberté nekk maanaam ay serviteur de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun tey ji dañoo nekk martyr tey bu ñu deewoon suba sax. li ñu war a liggéeyal askan wi liggéey nañ ko ñun askan wi ñor ñun faaliwuñu Macky Sall li am solo mooy ay député lañu dañu taxaw dañu combattre pour que liberté bi nga xamante ne mooy liberté démocratie bi sax fi ndax Macky Sall moomu réew mi li ñu complot lépp waxoon naa leen ko nee naa woon dañu tëj Walfadjri dañu tëj seen TV dañu jàpp Ousmane Sonko loolu complot la boo xamante ne yëg naa ko xam naa ko fa ñu jëm nag du leen fa bàyyi ñu àgg fa il faut que askan wi xam li xew mooy Ousmane Sonko siis bu topp ko ki ko topp mooy procureur ci kaw ndigalul Macky Sall depuis démb ñoom ñoo baaral Ousmane Sonko ni buñ agsi préfet wax ni nañu tiire ci kaw journaliste yi ginnaaw buñ ko ñaawloo joxe ndigal gendarme yi pour ñu kidnapper Ousmane Sonko pour yóbbu ko fi nga xamante ni mooy fi nga ko denc tey mais loolu du jàll tey du jàll ëllëg di rafetlu taxawaayu suñu waajur suñu xarit muy Serigne Habib Sy bi nga xamante ni tey li waajuram taxaw muy Serigne Abdou Aziz Dabakh taxawee na noonu ñun duñu ay ragal ku Serigne Touba di sa maam demoon ci géej gi boo ragalee Macky Sall ab naa feex nga sa war a merci
mi ngoog mu nekkoon député Serigne Bara Dolly foofu ci assemblée nationale di ko jaajëfal bu baax a baax noonu rek la ñuy desandi ci coow li ndax ba tey ginnaaw pënd ba wëreegul waa Thiès it am na ñoo xam ni gën nañu dékk leen suñuy micro ñu am seen i kàddu yu ñu ca fësal ñenn ca dajeel ña ngay nakkarlu bu baax a baax coow li fi nga xam ni foofu la mujjee wax nañu nit ni donte sax ànduñ ci yàq gi waaye nit boo koy puus ba mu sës ñaaree lu mu jekku rek da la koy dóor loolu bokk na ci liy indi jafe-jafe yi ba tax gone yi di yàq waaye encouragé wuñ ko benn yoon ñu teewlu. di ko ñaalu rek di wax ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ donc avant tout dañu war a fonk suñu réew d'abord xam nga jàpp naa ni diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom du ma ci tontu question boobu du ma ci tontu parce que xëy na yàlla ñu gën a xam suñu bopp te moom la leer donc boobu moom du ma ci tontu nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla mais en tant que citoyen tamit maa ngi wax ni rafetluwuma en tant que Ousmane Sonko comme sénégalais la comme tous les sénégalais Adji Sarr tamit sénégalaise la comme tous les sénégalaises donc bu ñuy protéger ñoom ñaar ñëpp la ñu war a protéger surtout may jigéen nag bu ma dee jigéen tey bu dee farfarloo day am côté Adji Sarr laa war a far mais nag du ma fa far parce que dara leeruma ci yàlla la gën a wóor mais nag may wax ni na ñun ñëpp ànd ak dal ak teey te xam ne Sénégal ñoo ko bokk bu ñu yàqee suñu alal la ñu yàq parce que gis nañ taux de chômage bi ni mu toll fii ci Sénégal donc suñu tojee Auchan tey te Auchan buy jël ay sénégalais lay jël xam nga ne loolu rafetluwuma ko suñu yàqee leneen tamit station suñuy oto ñoo ciy jënd essence rafetluwuma ko ba tax na Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk su ma sañoon daal ñëpp dal ñu xool ni ñuy waxtaanee ba trouver terrain d'entente ñun ñëpp te xam ne suñu Sénégal daal ñoo ko moom. di ko ñaawlu rek comme étant une sénégalaise ba pare se disant être une patriote parce que je me dis que ne quand on est patriote dañoo war a sàmm li nga xam ne askan wi moo ko bokk ci côté boobu nag comme li ñuy wax rek laissons la justice faire son travail parce que bien vrai que ne léegi mentalité yàqu nañ ci justice bi nag ni ñuy doxalee justice kon nag ñuy wax justice timis nañu delloo si waat seen xel xam ne dañ leen a wóolu dañ leen fee teg pour ñëpp di leen wax ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw côté boobu daal loolu laa ci dénk justice bi waaw je pense que ne seen démonstration de force la ñuy wane parce que kenn ku nekk ak moyen bi mu am pour exprimer li ko neex wala li ko naqari du lu ma blâmer mais rafetlu ma yàq bi parce que yaakaar naa ne bokk na fii ci Sénégal nit am lu ko metti mu def marche bu njëkk ba daan nañ ko seetlu takk sa foulard bu rouge dox def sa doxu ñaxtu wane ne lii neexuma ci réew mi yaakaar naa ne loolu kenn ku nekk war nga cee am droit li nga xam ne daal moom laa ciy ñaawlu moom la ci sénégalais yëpp di ñaawlu mooy xëy na li nga xam ne ñu ngi koy saccagé te mu nekk ay biens publics yoo xam ne ñun ñëpp ñoo koy jariñoo loolu rek laa xam ne moom laa ciy ñaawlu waaw côté boobu moom xam nga kenn ku ne ak na muy gisee bien vrai que tubaab yee ko moom Sénégal xam nañ ne ci nooteelu tubaab bi la ne loolu moom kenn du ci sax amul sax demal maa ngi ñëw li ci mel ne ay Auchan ki Total loolu xëy na lu ñu yàgg a xeex la Sénégal jot na mu am ay yëfi boppam ba pare valoriser ko waaye it de façon bii lañ koy xeexee man loolu laa gis de façon bi donc mu nekkoon micro-trottoir boo xam ne amaloon nañ leen ko fii ci diwaanu Thiès ngir ñoom it ñu wax seen xalaat ci tolluwaayu coow li noonu la ñuy def rek daal di soobu ci xibaar yi tàggat yaram ni leen ko ci xibaar yi wér-gu-yaram ni leen ko waxee woon ci biir xibaar yi wax nañu lu tollook 2 junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ay doomi aadama lañ daan seetu seen wàllu wér-gu-yaram 2 téeméer ca ñoom ak 2 fukk ak benn dellusiwaat ci amee doomi jàngoro ji lu toll ak juróom-2 fukk ak juróom amee ko ci wàllu wàllante gunu xam ki leen ko wàll kana lu tolloo ak téeméer ak 4 fukk ak juróom benn am ko ci wàllante gunu xamul ku leen ko wàllu kumu lu tollook 2 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar am ñooñu féex nañu ñenn ñi nekkoon ci l'hôpital ñenn ñi nekkoon seen biir kër ñu war a delluwaat seen biir njaboot 4 fukk ak juróom ñoo ca amee cas grave décédé ci loxoy waaye kër docteur juróom doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu teewlu communiqué bi. asalaamaaleykum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyee ko ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu ajjuma juróomi fan ci weeru mars mi ñu nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci 2 junni ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent test yi ñu def 2 téeméer ak 2 fukk ak benn ñoo ci positif yooyu am nañ ci juróom-2 fukk ak juróom ñoo xam ne ñoom lañ tuddee cas contact mooy ñu jot ci mbas mi fekk
dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew mooy maanaam importé waaye am nañ ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ñu tuddee cas communautaire ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci juróom-ñaar fukk ak benn ci gox yi juróom-ñaar ci Mariste juróom-benn ci Dakar Plateau juróom ci HLM ak Kër Massar ñett ci Amitié 2 Grand Dakar Liberté 6 ak Rufisque ñaar ci Cité Isra Liberté 2 Almadies Ngor et Cité Taco benn ci Médina Colobane Centenaire Gibraltar Cité Bissap Ñaari Tali Point E Dieuppeul Derklé Ouakam Mamel Nord Foire Cité Asecna Yoff Grand Yoff zone de captage Cambérène Xaar Yàlla Diamniadio Guédiawaye Cité Gàddaay Petit Mbao Diamaguène Pikine ak Arafat ci région yi am nañ ci juróom-ñaar fukk ak juróom yu tëddee nii ci gox yi fukk ci Mbour juróom-ñeent ci Tivaouane juróom ci Kédougou ak Sokone ñeent ci Saly ñett ci Saint-Louis Mboro ak Vélingara ñaar ci Louga Kolda Pout Tamba ak Touba benn ci Kébémer Xombol Maka Koulibantang Ngekoox Toubab Dialaw Ndofane Podor Salémata Sédhiou Ziguinchor Bakel Fatick ak Gandiaye ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar si malade yu ñu entré woon hôpital ak ñu toppoon ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu si yàlla ànde ñeent fukk ak juróomi malade ñoo nekk réanimation juróomi malade ñàkk nañu seen bakkan ba su démb alxamis ñeent fan ci weeru mars mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fanweeri junni ak juróom ak ñeent téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett ci ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fanweeri junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn wér nañ si juróom-ñeent téeméer ak ñetti malade ñoo ñàkk seen bakkan mu des ñeent junni ak ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna yàlla xare leen àjjana di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. bataaxal bi nga xam ni mooy li ñuy xamale ka tolluwaay jàngoro ji fii ci réewum Sénégal boobu ba tey diir bi fi mbas mi duggee ak léegi ni leen ko waxee woon ci biir xibaar yi rek li nga xam ni mooy kilifa yi nekk ci diwaan bi àndoon nañu ak ñi nga xam ni ñoo yor wàllu commerce te tegoon loxo lu tolloo fanweer ci ay tonnes ci ay produits yoo xam ni daanaka denrée la yoo xam ne ay vivres la yoo xam ne mës na ko jëfandikoo ci wàllu dund ak yoo xam ni ay produits cosmétiques la yuy dem ci wàllu yaram yoo xam ne saisir nañu ko ci rek loo xam ni daanaka seen date dafa périmé maanaam app bi ñu ko waroon a jëfandikoo moo weesu ca xayma nag toll na ak fukk ak ñeent ci million ak juróom benn ak ñetti téeméeri million loole nag amaloon nañu lakk gi foofee ñu dem xooli élément bi daal di dellusiwaat ci produit yooyu nga xam ni kilifa yi teewoon nañu ci ba nu koy sàkkal pexe doon ko taal. fi dajale mooy destruction produit yu ñu retiré yu baaxul yi yu ñu retiré ci marché bi ren ji ñu ngi am lu ñu toll fanweeri tonnes yu teg ñu ngi ko retiré ci marché bi marché bi bu ne marché bi mooy fépp fu ñuy jaayee ci diwaanu Thiès muy Mbour Tivaouane ak Thiès ci produit ren yi nag gis ngeen ni mooy toll yu 30 tonnes yu teg produit yi nag lu ci ëpp ay lekk ngi ci waaye lu ci ëpp tamit gis nañ ci tamit ren yi ay yoo xam ni produit yoo xam ne lekk lu naan cosmétique bokk na ci ay service hygiénique ak ay yu demee noonu loolu yëpp na leen dajale ni tey pour yàq ko ndax li nga retiré que bu ñëw di koy yàq ndax tamit li wattul dugaat ci marché bi moo tax ñu koy dajale fii pour def cérémonie boo xam ne yàq ko loolu na ngeen xam ne nag décret benn décret bu ñu ko permettre bu ñu naan 68 508
moo ñu permettre ni produit bu yàqoo bu toxique corrompu affaire yi am ngeen am droit ngeen ñëw yàq ko yàq googu leen dajale fii tey pour kii 30 tonnes yi nag ñu ngi koy estimé ci prix de 14 millions 300 moom mooy quantité bi yëpp ngeen gis nii lépp loolu lañ ko estimé ci wàllu xaalis waaw. pour def lu ñuy wax incinération maanaam am ay produits yoo xam ne waa service commerce dañ ko téye dañ ko jàpp dañ ko nangu ci yenn acteurs yi pour ñu lakk ko détruire ko ma bëggoon rek gën a ñëw ci lii solo bés bi ñu mën nañ jàpp ne bés la boo xam ne liñ ciy def dafay participer ci aar suñu économie dafay participer tamit ci aar askan bi nga xam ne ñoom ñoo jëfandikoo produit yi ñuy jaay aar économie bi parce que du produit bu ñëw rek ñu mën ko jaay loi ak règlement dafa am ci mbiru commerce te képp ku ciy yëngatu donc war a respecter aar askan wi tamit parce que lépp lu ñuy lekk ñun ñëpp xam nañ ne am na njeexital ci suñu wërgu-yaram bu jaarul yoon bu périmé wala bu baaxul bu ko askan bi jëfandikoo mën na leen indil ay loraange kon loolooy solo bi activité bi ñuy am nii tey bi ñuy def nii tey am ma bëggoon tamit saisir occasion bi pour wax ak askan wi wax ak ñëpp ginnaaw ba ma gërëmee ñi nga xam ne en tout cas ñoo nekk service du commerce di def liggéey bi bés bu set pour protéger askan wi ma bëggoon woo ñi nga xam ne ñooy jaay ak ñëpp ñu yëngatu ci mbiru commerce ñu méngale seeni jëf ak li nga xam ne loolu la loi ak règlement wu Sénégal santaane ci mbirum njaay lépp loo xam ne moom la askan bi di jëfandikoo waaye tamit di woo askan bi ñu gën a mu ngoog ñu wax ci wàllug tàggat yaram ne démb fii ci Thiès ki nga xam ni moo di maire ville Talla Sylla dalaloon na ñi nga xam ni ñooy fédération sénégalaise bu football ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko foofee ca FIFA demoon def benn seet foofee ca stade Maniang Soumaré liggéey ba nga xam ni amaloon nañu ko fa ma ngay diggee nag di wax ni daanaka diir bu gàtt liggéey boobee lépp dina yemb ba stade ba mën a teguwaat ci loxol askan wa Mbaye Papa ji mooy ki ñu ko doon toppal. stade Maniang Soumaré bu Thiès liggéey bi tàmbali nañ ko boobaak léegi toll na ci ay weer ginnaaw bi ñu defee cérémonie de lancement bi ci weeru août ci atum 2020 gi ñu weesu boobaak léegi sportif yi nekk fii ci diwaanu Thiès doon laaj rek ana fu yëf yi toll ni ki démb nag ci alxamis ji ñii di waa fédération sénégalaise bu football àndoon ak ñenn ñu bàyyikoo ca FIFA ñëw ca bërëb boobee ngir xool tolluwaayu liggéey wa ba ñu fa accès kii di jëwriñ ji di Talla Sylla moom moo leen dalal foofee ba tax na xel mu nes na koo dal ci bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu. li ñu fi indi woon tey jii mooy ànd ak waa FIFA ànd ak waa fédération bi pour ñëw xool liggéey bi fu mu toll te liñ ñu woon dal na suñu xel donte ca njëlbeen nga am na yu jotoon a yeexandi yooyu yëpp mujj na saafara am ci ba nga xam ne ñi ngi am yaakaar fii ak weer ak genn wàll loola yemb bu loola yembee lépp loo xamante ni mbir mi laaj na ko ci wàllu gëstu ci wàllu xalaat ci yorin wi ak tëralin yi ak taxawaay bi bu boobaa ñu mottali ko ak jàmm waaye tey ji daal sunu xel gën na dal ci ne loo xam ne ndawi Thiès yi loo xam ne askanu Thiès loo xam ne même sportif yëpp yu dul nekkul Thiès ñi ngi ko yàggoon a soxla ndax stade Maniang Soumaré dafa am histoire dafa am lu mu représenté tey jii su fekkee ne ñu ngi koy def ba mu toll fii yaakaar bi day yokk bu waa Thiès bëggee dara te mu jaadu ñu jéem a seet nuñ koy fexee ba mu nekk. jàpp leen ni li ëpp solo ci liggéey wi jamono ji foofu la ñu toll li waral yéex a door gi nag itam ak anam ba ñu ko fas yéene amalee ka yor liggéey wi ca bërëb boobee andi na ci ay leeral. travaux yi comme ni ma ko waxee sànq nawet bi tax na ba ñu tardé commencé mais depuis 15 décembre donc commencé nañu ñu ngi def travaux yi nu mu waree liggéey bi gën a metti nag ci moom nañ taxaw nii parce que. terrain bu bare woon suuf la yàgg fii bon suuf bii fi nekkoon ci suufam ci gannaawam bokk dafa amoon latérite mais latérite bi setuloon donc il fallait que ñu décaper yëpp ñu ndi latérite bu bees pour ñu def couche bi ñu taxaw ni bon donc su loolu paree danañ def ay caniveau ci booru terrain bi pour que ndox bañ a yegsi ci terrain bi suñu paree loolu nag ñu doog a indi beneen latérite boo xam ne moom mooy gën a dëgër bi parce que ci kawam na ñuy poser gazon bi may fàttali ne jafe-jafe amuloon ci tribune bi jafe-jafe amuloon ci tribune bi dañ
dañ doon defar schéma yi sur le plan technique parce que ñëpp xam nañ ko tribune dañuy recevoir ay nit donc nit ñuy recevoir dañu war a nekk en sécurité parce que nekk ci tribune mu daanu wala mu am leneen bon loolu moom kenn buggu ko. projet boobee nag mi ngi bokk ci FIFA Forward lëkkaloo ci ba tey ak fédération sénégalaise bu football ba tax na ñoom yëkkati nañ lu tollook téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ci sunu koppar ngir tabax ci ab tribune bu yees waaye itam defar ci yu sew sawaan yi li fàttali société bii di Galaxy Sport bu Salif Diao ñoom ñoo yor liggéeyu yi foofee ca stade Maniang Soumaré. mi nga wax loolu la fi rusé woon ci xibaar yi tàggat yaram yem bokk fi nuy fi xibaar yi wàllu ko njëkk gi di boomee ñuy dalal ki nga xam ni moo di soxna Binta Diouf ci xibaar yi biti réew. fële ca Gabon syndicat médecin yooyu ñoo amaloon benn communiqué ngir xamal njiitum réew moomee di Ali Bongo ni toppatoo bi nga xam ni ñoo ngi koy toppatoo seeni malade yu amee jàngoro coronavirus doon na lu jafe ndax li nga xam ne mooy seeni hôpital amuñu jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ngir faj ñi nga xam ne ñooy seeni malade. su loolu weesoo fële ca Birmanie ginnaaw ba ñu jànkoonte li nga xam ne mooy coup d'état takk der yi weer yi ñu weesu askan bi bàyyeekoo foofu ñoo ngi amal ba tey seeni ñaxtu ba tax na lu toll ci fanweer ak juróom-ñetti doomu aadama ñàkk nañ seeni bakkan ci boobe ñaxtu. fële ca France njiitum réew moomee di Emmanuel Macron nangu na ni ñoom waa France am nañu part de responsabilité ci deewu avocat boobee di Ali Boumendjel ca xeexum Algérie ca atum 1957 ba tax na moom moomee di Macron xamal nañu ni takk der yooyee bàyyeekoo ca réew moomee di France ñoo faat boobe avocat. ñu jeexalee ko rekk fële ca Côte d'Ivoire kookee di Laurent Gbagbo nekkoon njiitum réew moomee ci atum 2011 moo ngi xaar li nga xam ne mooy àtte bi ko waa Cour pénale internationale wala àtte ngir mu mën a ñibbi foofee ca réewam di Côte d'Ivoire ba tax na moom moomee nag di Laurent Gbagbo boole na ñaari parti yooyu di FPI Front populaire ivoirien di partem ak bosu ex-président Bédié di parti démocratique de Côte d'Ivoire ngir daaneel njiitum réew moomee di Alassane Ouattara. Binta Diouf de la télévision Thiès TV. mi nga loolu nekkoon xibaar yi gënoon a fës ci wàllug xibaar yi biti réew foofee la ñuy ndar keppe xibaar yi di jaajëfal bu baax a baax Mbaye Papa ji ci taxawu ji Seydou ci wàllu caméra ji Lamine ci junior ca régie ba di leen jaajëfal bu baax a baax ci kanam tuuti dees na leen bàyyi ngeen wéyandi ak programme mu Thiès TV jaa ngeen jëf.